salaamaaleykum sunu mbokk internet yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox ku ci nekk sa wàccuwaay tey nag danoo am sunu émission bu bees muy Yaye Dib TV ñu ànd ceeg sunu mag sunu maestro sunu grand muy Mame Balla grand ma la doon laaj tey sunu télé bi noo ko gisee ndax yëfu artistes yi la. waaw di la ziar bu baax a baax te ziar képp koo xam ne ni yaa ngi seetaan Yaye Dib TV. di wax ne télé bu am solo la parce que suñuy wax ambiance. ku bëgg a gis ambiance dëggantaan fii ngay ñëw. ci télé bi te di leen suivre bu baax a baax parce que ambiance dafa am solo. dëgg la li tax mu am solo mooy que ne surtout suñu ñëwee ci côté danse. danse mooy seul fi nit ki moomee boppam. c'est vrai parce que ni nga ko yëgee rek nga koy defee. dëgg la donc te dafa am yu bari yoo xam ne daf ñoo tënk ci àdduna te yi ñu tënk ci àdduna mooy que ne surtout Sénégal dañ ñoo tànnal ñeenti mbir fan la ñu war a yem nu ñuy doxee nu ñuy waxee nan la ñu war a soloo fan xam nga limité ñu ci lépp te li ñu limité dafa bëri parce que diine daf ci bokk yoon bokk ci ba pare tamit nu ñu koy waxatee sax société bi bokk ci dëgg la xam nga donc nag nit ki kon dafay mel ni que ne soo xoolee soo defee ñetti pàcc yépp moomul boppam ci ni muy dundee. mais fecc rek laa gis foo xam ne nii nit ki su koy def muy aar. ni nga koy yëgee rek nga koy defee. te kenn du la ci yilif. donc pour man ambiance lu am solo la. dëgg la léegi may kontaan ci loolu li mu wax ci fecc dégg ngeen ko ndax fecc moom xale sax bu amee ñaari at nga koy tàcc bu yàggee mu ree kon fecc kenn xamul fan la ne. may kontaan ci yow. noonu la demee tëgg meeg fecc meeg sabar yi ku bëgg a seetaan vidéo yi rek boo demee Yaye Dib TV rek mën ngaa abonné léegi sa dernier mot ci wàllu tëgg mi ndax tëgg ngi ci. du fecc kase. ndax tëgg tamit li mu ëmb dafa bari. waaw dama jàppoon ne ku fecc dañ laa tëggal rek. moo tax. c'est vrai bi ma nee fecc rek mooy que ne ñëpp xam nañ ne fecc daa ànd ak tëgg. muy musique donc tëgg mooy feccloo nit ki. donc yëpp rek muy même famille ambiance bi donc li nga xam ne nii moom lay conseiller nit ñi mooy nañu abonné bu baax a baax. su fekkee ne bëgg nañ àndandoog ñun fecc. nañ ci jàngee lu bari. parce que fecc bari na te wuute na. tëgg yi bari na te wuute na. donc nag lépp nag fii nga ko mën a amee na ñëpp ñëw abonné vraiment suivre ñu wane sunu art wane sunu ambiance su ko defee Sénégal jëm kanam léegi gars yi noonu la demee tàkkul kulkul san dambax sàcci tambataas lan wax léegi grand dañu bëgg nga mosal ñu tuuti ci guitare gi ñu xool ok kon dañuy dem morceau bu ñuy woowee Sénégal ok jàmm ju doon woote nan ko wuyoo kan ku fi ñëw dal ak jàmm del si waat jàmm ju doon woote nan ko wuyoo ale sunu réew ñoo ko moom kenn daw kenn bàyyi sa morom ale sunu réew ñoo ko moom kenn daw nanu seetaan Yaye Dib TV mu dem bëgg nga seetaan ambiance ci fecc dëgg demal Yaye Dib TV foofu la lépp di xewee télé bi ñu ko moom télé artiste yaa ngi nii fecc leen ñu dem ale sunu réew ñoo ko moom kenn daw kenn bàyyi sa morom ale sunu réew ñoo ko moom kenn daw su ñëpp amoon ne ci Yaye Dib TV léegi gars yi noonu lay demee dem leen ngeen xaar ko fa dañ koo dagg des na leneen ak leneen ku bëgg a dem leen maa ngi dem man